بعد العزبلة وبعد البسملة وبعد الحمدلة وبعد الحوقلة. asalaamaaleykum mbokki réew mi nekk ci réew mi ak bitim réew bi ma leen a bëggoon a xamal ni rek parrainage yi nga xamante ne bi moom lay wut pour Hizbul Haq dama bëgg ñu xam ne Hizbul Haq doonul parti boo xamante ne bi comme parti yi parti la boo xamante ne bi daa war a wane yoon wi nga xamante ne bi day tax sa adduna jag tax sa àllaaxira jag. suñu maam Adama bi ko suñu borom indee ci planète bi boobu la Hizbul Haq xewoon yonent bu fi yàlla indi itam ci planète bi moom nga doon doxal moo xam ñi daan cumuler ñaari pouvoir yi pouvoir spirituel ak temporel wa illa ñi nga xamante ne bi ki yore pouvoir temporel bi dafay déggoo collaborer allié ak ki nga xam ne mooy yore pouvoir spirituel moo xam ci yonent wa illa buur boo xamante ne bi croyant la ba ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam mu mujj ñëw te tax yàlla bind lu mu bind tax yàlla bind ku mu bind bi mu ñëwee cumuler ñaari pouvoir yëpp donte ginnaawam bari na ay reyante ki xëccoo ko guerre ki lu mën a doon waaye teewul gis ngeen fi mu toll Arabie Saoudite ñu ñaam autonomie basé wuñu ci idéologie kenn te seen constitution mooy wax yàlla te Sëriñ Tuubaa moo doon lépp yonent bi alayhi salaatu wa salaam moo tax Hizbul Haq xewi fii ci moom xewi ci Ceerno mi nga xam ne moo doonoon loxo ndey joram te mu wóolu woon ko dénkoon ko léppam man duma ci dara buñ sosoo ci radiyallahu anhuma Sëriñ Saliou ak Sëriñ Murtala ñu am lu ñu ma ci waxoon itam am lu ñu ma ci joxoon Sëriñ Murtala neexale ma ci Mercedes so Sëriñ Saliou jox ma ci juróom benn ñaan ne man na ngeen ko yaatal ba bitim réew fi mu toll ma bëgg ñëpp xam ni Sénégal yëpp xam ni xalifa bii fi nekkal Sëriñ Tuubaa tey ni mu doone xaayidul muridiya nu la doone xaayidul Hizbul Haq fi mu toll ni signature yi may laaj ni bu noppee dama ci waxtaan ak moom pour sama candidature ci intixabaat yi li kulli shay'in ajal jutuwul te daara yi xew yi weesu yëpp man damay def rek sama warugar dañ ma ko yëngaloo waaye doonul lu kenn créé wax naa leen fa mu jógee ci aadama ba ni mu teere si fii ci ku tedd ci li ko laa bëgg Sénégal yëpp xam ko waaw moo tax ca gannaaw waxoon naa fi ni loo xamante ne bii dama ko waxoon mbaa ma defoon ko ci lu dul ndigal maa ngi koy jéggalu te diglu ndigal waaye lii dafa doon loo xamante ne bii xalifa bi dafa ànd ak man ci Hizbul Haq ànd ak man ci sama doxin ci ku tedd ci loolu laa bëgg ñu xam ko te Serigne Saliou def na moom am na loo xam ne kenn du ci laaj ndigal waaye nag faaw ma waxtaan ceeg moom candidature bi moom bu signature yi noppee parrainage yi faaw ma wax ceeg moom waaye damaa bëgg 313 000 yi ma laaj daal bu matul fii ak màggal gi nañ fexe ba mottali ko ci màggal gi waaw loolu daal laa bëggoon di ñaan itam murid bi wala murid sadix bi wala murid sadix wan nabil bi képp ku ci parrainé woon kenn itam bay boo nga def ko double parrainage waaw ndax benn murid boo xamante ne bii war ngaa taxaw ni da ngay refuser parrainé la Hizbul Haq kooku moom mënuma koo gëm waaw bala ma koo gëm gis ko wasalaam